Ilezo Ilezo ve ilezo vuldi na sangiranbo Ablaibo me okoro chege jige nondo kora jombanbo Na ablaibo okoro ya jige nondo kuda jem na waga Na jige nondo kanyanbo Me ablaibo ya na jokyoro Ablaibo I'm laying on my bed, just not passing, not gonna pass in. But I don't go there, but I'm ready. My mother be jawrin. I'm laying on my bed, don't give up, manyuk, give up, manyuk, I jarok, give up, budai, makna, no, no, I yonga. Who na yonga? I no bizongel, mama, no bizazik. Me abla, me na muni ane te ni formonar bo. I'm laying on my bed, pula na la la ya e. Susa bonila matanjam di alaji jam. Don't tell a lie. You my maji baba maji bingel bonatama. Don't tell a lie. You my maji baba maji bingel wawatajas. Don't tell a lie. Aduna ko mere mere. Aduna ko sai sai. Wana ni da gama mina dai matama. So tu baba a lie. La meor de mi pirigora sur la meor bo. Don't tell a lie. Barjan Mare, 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 M
contane rek yi wax deug yi contana yi e u grand le aussi u ki nu yi nare yi ke geje ganga aussi betein yi pas gay andai u ki nu yi no yi sa tv aussi e u ñew mozu ino e kende na te bum ten ñew men yi kon xew be aussi nu go na wa nan nen yi i contana fogu le njabida ngen tan ne njabi da fo panjabi da sate we fo panjabi da andam tenu kin waga ne o umtus i aranga inorek mi ablay rek e fu fok papes dara soti ke meke nda fok va pandam andam gen tan andam sate we ndam fo pandam i kon chone we fo ngen gen tan we fu ina sate we den bi u fo ti gidma den gidma jovior gidma fo i gidma modu tv ozi paska ke tv an sa tv mo ma jara gitmel yi dara kum pate o kinu leng yungate ozi fo pa yung to ya modu tv yi gitman rek chalalu mo mu avancer bo ne wenje na tele make te finen e dan roga bisin ma te fad ma ga na jam mo he dana na modu tv sa tv nge akete via kete nyo amen fu ne te genot na e dan roga bisin bamir e mute bugna fat dan roga fatani maga kontana kontana trop kontana nu jerejef jerejef ba legui rek niñ defé won ci bir kër gi rek ba legui dañu continuer wat ñoo ngi ni ak rakku ablay bop ibu ñu gën go xam ci ibu ibu lañ lay laaj tay sa téway bi ci xew mi ak no gisé xew mi tay assalamu alaykum wa rahmatullah may ziar yeb bi ñuy ñep di am mbegté ci xew mi xoy mi nak bëgg gisé aussi sangul ak ablay sama dom bay lañ li ci nek lepp nak mënuma ko wax mais nak amna ci mbékté lol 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 ba taxna aussi sama wax bi ci bari parce que amna lo xamanteni xam lepp wax lepp aussi bokul mais amna lo xamné boko juñjé rek ku ko déglu rek xam fi ngay waxé ba taxna aussi amna ci mbékté lol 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 wa parce que ñi am xew sangul ak ablay lepp lu ñuy yor ci walu organisateur organisation bi ñu tegg ko sama loxo kon lolu kese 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 ko lu te bobu ñu am dima xol ci dom bay jël walu organisation xaliss tegg ko sama loxo makoy organiser amna ci mbekté lol parce que lolu mom bari na nit nga fi ñi ngeen bokku ndek bay to lolu xejul seen digënté comme yalla dogal na nak lolu xej suñu digënté ma ngi ci sante yalla bu baax di ñaan yalla aussi lolu continue to sax may ñu wër ak wërle mucc ak muccle ar ñu ar njabo ci yalla bu ñu yaq yalla bu ñu yaqule ci barke yoonte sallallahu alayhi wasallam barakallah ma sha Allah ok merci beaucoup ok yere jere thank you.
Thank you.
mom wax deug ma sha Allah tuba fakalla are xew jam ak salam xew fa anona wax deug yalla kay contenté inor fadwe contane begeten boy xare keke roga seda ino fadwe ndena xabi kel fa fafe isagn agar khaysa imbon nana den meke ngox yam i contane contenté bo ma sha Allah i ñana na den rek ñana na den iyo hôpital ko loko e iyo ten inja wa neke ana fadde non anja wa aput nukulok iyo inja wa ni da den neke ndugunu mbi ana den che mbelo kon de contenté bo anya mu resak jam ko salam iyo legui lay wax wa Diof Yor TV wa Diof Yor TV parce que vraiment warna dal kep ko xamanteni ligey kat nga ouvrier nga ko sa soit nga don animateur ba journaliste ba artiste bo xewlewe ñun ñep dañu wara ñew wolisi la waaw aussi muy honneur ci ñun surtout ci ñun serreur waaw bu ma sañon sax ñu jema créer fi ben association bu tudd fier d'être serreur waaw wa machallah lool mom idée bu rafet la idée bu ki la mais ablaye sa xarit la sa lepp la legui man sama serir mo xawa doy war motax mais ndiki bu am bugu len a serir comme wina nan gi lo hang ana hanam bu emission fe ambagu an wo ba ablaye ander nu dit ni saxit na fu ander nu no dit ke waral na akarale aussi e ndax agoda ndax gode ndax ajar nang tan wo gar bo meke wo tamit yo te wax me joko nga njal bug nga lay ke ref nano o fogno serer maga e ngatumi fa ablaye bob ablaye bob kare fa bino to korno kel fanu yum pañ no pok yaay no deb no ma sirno bino kharites e imbok mayu mbok cerer ne mbok ngentan ne mbok kame mbok radio ke e mbok itam diwan ne comme Diof Yor ale ki andona e e men tagenu in garmen talayo dret bu jaxaso xassa jeexul nan nañ ko yor du nonu ha kon roga wagay fi in veke em ngi ko contante xe wolante dal ngi gey ko te contane mbara ngari do juf gidno parce que koy o serer xale mo ngo jojo ma jojo o serer o ligum ay yo machallah waxam ji rafetna waxna limu xam ci ablaye waxna li ko taxa ñew ci xew bi tamit legi dañuy neel dal dem dem dal di jakkal suñu yaay boy bi da melni moy yaay boy gi ñu gis la nga tak ni say beuy yu beuri nga sensé bay bo an moy say tank ci xew mi day waaw buñu commencé ci bismillahir rahmanir rahim égalé ko ci alhamdullahi rabbil alamin ah sante suñu ñaaru wajur di ñaanal wajur yi nga xamne ñoo jitu yalla leen yalla yeureum ñañ fa fek ak ñaleen fay fek di ñaanal suñu wajur yi nga xamne ñoo fi dess yalla leen yalla may guddu fan ak bép wajur ak bép julit ah bes bi nak dama ñew jamm ci tay ndax ablaye bob xamna ñu bari lolu dana leen jaaxal dama ñew pour jaalu ci jamm ci ablaye bob ndax wali bob bu ko jur mok suma yaay ñoo bokku nday wali bob di sama nijaay usma akini ablaye bob di sama domi nijaay di sama chéri bu bax ci man ko xamne ko jappal ci liñuy liggey la ñu ñewon tay nak jaamu si ñew japp ci bes bi bam bax rek nak nit amul dara lu doon mbokam legi tay no gisee bes bi wa contane rek xam nga nit dañu ne domi nyaay mom bu ko ñaanal mu reuy dang koy ñaanal mu guddu fan ndax bo xolé li xew ci dik ci koñ bi tay ci biir kër gi ak ci kaw ak ci biti ak ñi ñew te ñi ak ñi exégul nga xamne nit bëssam rek lay nirul ablaye bob bété bété la ndax ku baax ci ndey la baax ci bay kon bu ko yalla may xew bu ma tollu ni xew bi daw lañ ko japon yalla def corona bi ñew ñu acc xew bi indi waat ko ba heure bi gis nga ko mu exito li ci top fa jambal mi nga xamne mom lañuy mur domam ma ak mom ñoo bokk ben ndey légi ñu olbata ko mu ndeyale sama dom domam bi di sey tay fat leena sama rakku bu jigen bu ma bokal ndey nak ndey ak bay mom lañ ko ndeyale kon xam nga ne xew bi duma ci tubey bu gatt sabador la ci waaw sabador ak grand bu bak musor ndax di ñaan rek yalla jéxal ñu jamm ndax commencé guñu
commencé guñu né wala buñu commencé dañuy doga dor té jéxala guñu dara paré guñu dara ndand yaangi doga commencé doga ñew baful yi tak nañ ko day ma toro jëmoro jë fi tay ma toj ko ba mu né tañax parce que loy toj lu né té dara té dañ lay fay asan ak li nga xamné dang ko momal sa bop bok ci war ci def lu né té namu nañu lamb nak yalla dimbalé nañu ba mak ministre bi tékkil nañu li nga xamné mom la takkon tékkil nañu ko contane rek ba légui doñu may souti ci woy rek waaw dana len moy woy légui inshallah légui ñu commencé damay bañ woy yu wét parce que yeen ñi télé bi luma intéressé la parce que nek atul sen télé sele askan bi la jofior ñepp koy sétan fudul jofior ñokoy sétan ngeen di def liggéey bu bari liggéey bu rafet té yemalé artiste yépp ñu ngi gis sen bop ci télé bi di len di ñaanal mu nek ay télé contane bu baax di len di sante di len di gërëm di len di ñaanal guddu fan ak wër merci beaucoup yaay woy ok légi bës bi machallah ala daw mena té xamna né amna yaakaar né ñun man mom paré gom pour ñibé fi lima gis sibiti man paré gom pour ñibé légui nak yow mi xewlé man dina la lajjo tamit wa nga daldi waxtaan rek ak gaay begna lol xamna ndortel waxtaan la rek waye dina yaatal ak wa Jofior TV di jaajeufal ñep di jaajeufal Modou di jaajeufal Mbaye di jaajeufal ñimu andal yep ci cameraman bi di jaajeufal aussi animatrice yek redaction bu Jofior TV ndax li cieur la yegg la sag la ndax ñu ngi may sagal ci sama bes donc te yalla xamna ne sa xeyna amon nañu bes ñak fe tew wala yite yek yute yi waye ñom xoluñu lolu gis nañ ne doomu rew mi la doomu dekk bi la Jofior la am Jofior lay sago tay buñu amé bes bu tollu ni tay du sama taxaway du taxawayu sangul du taxawayu kenen waye taxawayu dekk bi la so ba légui dañuy gala yaab lolu xalé di wax ne namuñu dara kilifa yi ño teunk bes bi jox ko ndaw ñi ndaw ñi diko doxal nak ba ni nga xamantene wessu nañu takusan legi timis jot te dekk bi dal tabarfakallah jemukay bi yep fi ci kër gi la di jaajeufal ñep wa Jofior ken amul sen fay waye na xayaan ku deg sereer joko njala pax fook sereer ino ngid manun njoka nu na njal akena kem musa nu yega nu yukida nda koy nu yunga toxida nu belaxino xida ke andone ten refu beswe e ngulo ka fu unde bes sangul bob e besse fati da nga mek xay Jofior den jaganun besse fati da nga mek xay u fogule den jaganun yam Jofior u fogule ngulo yo den yam bi a alle ayukura ba taxa mo gidma Jofior fop gidma genarwe am betna batna dakar am bat mo giona gan baxumin omar djoufin lakas lakas den fop abdourahman chamin gidma fop monsieur le maire tout angaranda mi de besse xay nana togake xana rof nana kitarake xana jam tambi kon xay magu la jek fofu ndax Abdoulaye Bass xoy te ya organisé a troupe ke ken nga tax na meke am bada 4 à 5 troupe do dara jega xaxe urit iyo urit le xomen atoga ke women usuba dida a Jofior rafela way wa Jofior fele machallah wax ji rafetna Abdoulaye ngi ni moy borom mariage bi mok freram ñom ñoy def sen mariage tay ji ñu leen di ñaanal ci yalla tamit yalla jamm sax ci kër gi machallah man yag na defi ñew sa yaay daf ma bëggut ba yemalu mo ak leen yalla xamna ko billahi yow tamit nga doon sama frère doon sama lepp ñu leen di ñaanal yalla sey bi yalla na barkel ngeen am ci ay njabot gu barkel machallah en tout cas sama xol dafa fess mënuma wax juste di wacc dal di tassé suñu yaay boy ki nga xamne mom moy Abdoulaye bop soxna moy fadjabal nga xamne ñepp xamnañ ko ci walu senegal xam ko ci walu wey yam yay boy dañ lay daldi dik micro bi rek nga daldi ci sane ay cadeau wa xana di len nuyu rek te di len ñaanal yalla di nuyu tam senegal wërngal kep waye di nuyu tam waawal fajri gulu war fajri ma ngi len di nuyu di len ñaanal yalla avancement ci kaw ci kanam ndax li bëgg sa mbokk bëgg ki nga bokal liggey mo waral lolu te Abdoulaye doon na ma wax ne mune ma wal fajri tanku kanam la am amul tanki ginaaw neena ki ñew daaw ak ki ñew tay ñoo bokku nday ak bay te loolu woné nako besu tay bi makoy ñaanal yalla ndegem mako jur yal nako yalla may avancement may ko ñamu nekkal waye may ko itam directeur ba fa nek muy doomu sidi lamine nga xamanté mo nga fa te yaqul dara ci kër gi waye di ñaanal sidi lamine ñes fa mu teud yal nako yalla xari aljana yeeram ko yeen ñi fi nek itam yalla bayi len ci kanam en tout cas dal man contane waajeuf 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 waajeu
semaine bu jot ñu invité artiste laaj ko jaar jaaram laaj ko itam ci ay projet ñu wax ko wa Diof Yor TV dal ñu ngi leen di sante di leen gëreem muy Mamadou Diouf ak Lamine mi nga xamantene mo and ak xalé ñu ngi leen di ñaanal jamm ak salam dal ci kaw ci kanam rek ci lu baax jere ngeen jëf Thank you.
Thank you.
mom la lay jek len jek o soube ma nare na nyama a khisa jey ka la min boli jar sa fa do ler di dae Oh,
ديكر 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 دي